bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla di julli ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey akonam ba di nuyu mbokk yëpp nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci wax lenn ci njariñal julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallama bokk na ci njariñal julli ci yorante bi annaha sababun li tiibil majlisi wa an laa yahuuda xasratan ala ahlihi yowma alqiyaamati mooy julli ci yonent bi jataay boo toog di ko def jataay boobee day nekk jataay bu teey te jataay boobu nga toogoon di julli ci yonent bi ëllëg du nekk sag rëccu am na ab hadis bu wax ne bépp mbooloo mu toog ba jóge fa te julli wuñ ci yonent bi jataay boobee pertaange lay doon ci ñoom doonte ëllëg dugg nañu ajana am beneen xadis ba wax ne bépp jataay bu nit toog ba jóge fa te julli wuñ ci man jataay boobe mooy gën a xeeñ xetug médd ca malaaka yi kon julli ci yonent bi day tax jataay bi teey day tax jataay bi doon jataay bu paisible waaye bokk na ci ay njariñam mooy annaha sababun li nafil faqri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day dàq ñàkk képp ku bëgg a tàqalikook ñàkk sori la ñàkk nag ci wet yëpp nag ci wàllu wërsëg ñàkk rek ci bi sifatina am ku bëgg a mucc ci ñàkk na taqook julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day yombalal wërsëg day barkeel wërsëg bokk na ci annaha tanfi anil abdi ismul buxli isa salla alayhi hinda zikrihi sallallahu alayhi wa sallama kon képp kuy julli ci yonent bi turu nay day dàqu ci yow duñ la màndargaale ne dangaa nay lii nag dafay junj xadis bu wax ne albaxilu man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya am ñu ne albaxilu kulul buxli man dukirtu indahu fa lam yusalli alayya yonent moo ko wax nee na mooy ki nay dëgg-dëgg nay ba gën a nay arfagon jàngkat yi 1980 jëm 90 danañ xam arfagon mooy nekkoon ki gënoon nay ci àddina bi kon ki gën a nay arfagon mooy ki nga xam ne dégg na turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallama te julliwul ci moom am na ñu wax ne kon foo déggee julli turu yonente bi rek julli ci yow dafay war ci julli ci moom dafay war ci yow bokk na ci mooy képp ku dégg turu yonent bi nga julli ci moom yaa ngi ci yoonu ajjana ndax yonent bi moo ne képp ku dégg sama tur te julliwul ci man kooku mooy ki mooy yoonu ajjana kon ñu déggee ci ne kon ku julli ci yonent bi mi ngi tege ci yoonu ajjana su ko wàccul dugg ci biir ajjana wax naa ko sànq day musale ci xeeñaayub jataay bu nit toog bu jóge fa te julliwul ci yonent bi jataay boobu mooy gën a xeeñ xetuk médd ca almalaul ahla ca malaaka ya teyit nag wax ju mat mooy wax juñ tàmbali sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonent bi day jox nit ki leer ëllëg buy jéggi siraat annaha sababun li wufuuri nuuril abdi ala siraat ku saxoo di julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee siraat dafay lëndëm këriis bu ko defee nag jullit bi daan julli ci yonante bi bu agsee day leer ci moom naññi bokk na ci ay njëriñam kiy julli ci yonante bi day jégg siraat mel na melax waaw mel na melax waaw du am benn jafe-jafe waaye day tax jaam bi sun borom di ko tagg ci diggante asamaan ak suuf
annaha sababun li ibqaa'i llahi subhanahu wa taala assanaa'ul xasani ala almusalli alayhi bayna ahli samaa'i wal ardi aka bari ju ne ci kaw suuf te kenn xamu leen kenn xamu leen ñu giim te fekk nag ci biir asamaan ña ngi fa siiw ndax seen julli ci yonent gi yéeg par bis malaaka yi di jàkkaarloog julli ci yonent boobu di xam ki julli ci yonent bi kan la aka bari ñu nekk ci fu sori Madinatul Munawwara te yonent bi miin ne lool ndax waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne ñi ngi tudd seen tur ca yonent bi ndax saa yu nit ki jullee ci yonent bi am na malaaka mu nekk ca moom naan ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow allahu akbar nga xam ne yonent bi da koy miin ràññee ko waaye képp ku julli ci yonent bi moom itam beccigal yonent bi moom sori nga ci annaha yuxruju biha al abdu anil jafaa waaye julli ci yonent bi dafay def barke ci jëmmi kii julli ci yonent bi sa jëmm day barkeel ki julli ci yonent bi sa jëf day barkeel kuy julli ci yonent bi sa dund day barkeel ku julli ci yonent bi sa lépp day barkeel gis nga barke googu dafay sar ci yow ba ci say doom ba ci say sët sëtaat rawatina ci jigéen kon julli ci yonent bi ay ngëneel képp la ay njariñ képp la wax naa ne te daanaa wax naa ne te daanaa wax ne te maa ngi wax ne te duma dañ di wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit dana ko baril bay gént yonent bi lu bari te loolu sëñ Sàmbay waxoon na ko nit dana ko def di ko def fi mu toll képp ko saxal lu ëpp fukki junni ci julli ci yonent bi def ko ab diir bu yàggee nga gis yonent bi lu bari waaye nag ku ko saxal di ko def fanweeri junni ñeent fukki junni juróom fukki junni par bis téeméeri junni par bis def ko saxal ko te yàlla rek tax da nga àgg ci gis yonent bi ci lu dul ay nelaw lii nag ku ci amul ab cër mën nga cee sikk sàkk waaye ku ci am ab cër moom doo ko sikk sàkk ku ci am ab cër doo ko sikk sàkk julli ci yonent bi lu ne la mën a may ab jaam lu ne mën na ko may ab jaam ñi ko xam nañ ko waaye ñi ko réere nañ ko sudurul ahraar xuburul asraar moo tax lenn réere ña ko mos ña ko ñam ña ko xam duñ ko feeñal ndax sudurul ahraar xuburul asraar gor yi dënn yi maanaam dënni gor yi dënni gor yi mooy sekkerey mbóot yi ñooy bàmmeelu mbóot yi waaw sudurul ahraar dënni gor yi mooy xuburul asraar mooy bàmmeelu mbóot yi moo tax fal isaaratu takfi waaye ku ci yàgg da nga ci gisal sa bopp loo xam ne yaa koy gisal sa bopp yow xaw ma koy werante waaye yow dootoo ko werante julli ci yonent bi mi ngi noonu xoolal sëñ Tuubaa yoonu géej gi nim amee njariñ ci dundam la ca am ci résultat la ca am ca njariñ la ca juddoo maqaama ma ci sëñ Tuubaa am la ko ca suñ borom defal bokk na ca caran uur ay nii suñ borom jox ko ci xasida yi mu def ci géej gi te yoonu géej gi yëpp di ko waral mooy xasida muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma nga xam ne xasida julli ci yonent bi la moo waral yoonu géej gi allahu akbar te loolu sama turandoo wax na ko ne sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko yoonu géej gi muxaddamatul xidma mooy yoonu géej gi moo waral yoonu géej gi nee na ko sababul xurbati min ijabati lahu ni'matun fi tayyi niqmatin ko dem ci minanul baaxir xadim fekk ko fa moo tax bi muy woyaat muxaddamatul xidma ci muxaddamatul kubra mu wax ko fa mu leer nañ wa min asbaabi taxarrubi fi lbahri barakaatu hadihi almuxaddama moo tax xidma ak kubra ku koy jàng sa gis yonent bi dana gaaw lool ku koy jàng sa gis yonent bi ci gént ak lu dul gént dana gaaw lool xam nañ ay nit fii ci Touba gi wala ci Sénégal gi ñu saxoo jàng xidma ab diir ba gis yonent bi ci lu dul ay nelaw fal xaq wal xaq aqulu sëñ Lamp Kan ak sëñ Bay Jóob ak ñeneen ñoo xam ne àgg nañ ci gis yonent bi ci lu dul ay nelaw kon mën nañoo yem fii tey ba beneen jotaay ñëwaat ak yéen
ci yeneen njariñ ci julli ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla def ñu bokk ci ñay baril di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy julli ci yonte bi ngir sopp ak bëgg rek yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëfe ndigalu sun borom wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu